asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi seetaan Salam TV ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk di la ñaanal jàmm ak salaam xam nga bëri na ñu bëri di laajte rek fan la liste yi toll déposé candidature yi ngir waajtaayu élection municipale 2022 boobu ba léegi nag ñu ngi doon taaxilu rek ngir gën a xam li gën a leer ci wàllu candidature yooyu le dinañ ci dikkaat bu baax a baax gën ko yaatal waaye dinañ dem ci commune yi wuute rek ci gox yi ak goxaan yi ñu wër fii ci diwaanu Tassette wax leen rek lan moo xew ca liste yooyu noonu ginan dem rek wax leen liste yi nga xamante ne ñoom ñu am fii ci biir diwaanu Tassette xam nañ ndaw ñi ñoom ñëpp mab nañ wutali 16 boobu di ko xëccoo jamono ji waaye dinañ dem fale ca diwaanu Njagañaaw wax leen tam la nga xamante ne moom moo xew foofu ca diwaanu Noto aussi dinañ fa dem wax leen lan moo xew foofu ci wàllu liste ak nombre de candidature yi nga xamante ne ñoom ñoo am foofu waaye nag dinañ dem fale itam ca diwaanu Ngunjaan wax leen nombre de liste yi fa am kon mbokk yi rek lii moo nekkoon rek liñ boppu xibaar yi dañuy ñëw rek faram fàcceel leen ko tàmbale rek xibaar yi laata ñuy boucler nag dañuy dem nag ci wàllu sport dinañ dem ci wàllu sport xam ngeen ne coupe du maire jamono ji nag mu ngay daw fale ca diwaanu Tassette dinañ ci ñëw ànd ci ak Amady Diop mu jox ñu résultat ya ak compétition yi ni ma demee ndax première phase bi jàll na ba ñu ngi waajal deuxième phase ci alxames bi ñu dëkkmal naka noonu tam dinañ déggante ak ki nga xamante ne mooy président de la zone 11B Tassette di Thierno Sarr moom itam moom moo saytu woon supervision ci wàllu liggéeyu stade stade boobu nag ci la ñuy fubale jamono ji match yi nga xamante ne jamono ji mooy coupe du maire voilà kon rek mbokk yi dañuy dem rek ci wàllu politique tàmbale ko rek ci élection municipale yi fii ci commune bu Tassette nag xam ngeen ne candidat ya déposé nañ seen liste jamono ji nag am nañ foofu lu tollook juróom benni candidat ñoom ñëpp nag déposé seeni liste nag di xaar waxtu wile kon liñ leen mën a degtal rek ci candidat yooyu xam ngeen ni li ci ëpp solo rek mooy le maire sortant moom mooy tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar di monsieur le maire Mamadou Thiaw moom la njiitu réew mi tabb ngir mu jiite liste ba nga xamante ne rek mooy coalition Benno Bokk Yaakaar voilà ba tey rek ci wàllu candidature yooyu noonu foofu ca diwaanu Tassette am na yeneen candidat ya nga xamante ne ñoo nga fa mooy candidat bu ànd liggéey sunu gox di Aliou Tine moom moo jiite coalition boobile waaye itam coalition bu PDS wàllu askan wi boobu itam déposé na liste foofu ca diwaan Tassette Yewwi Askan Wi nag candidat ba di Papa Abdoulaye Dione moom déposé na candidature am waaye waa PS ki ko jiite mooy Mor Faye déposé na candidature am foofu ca diwaanu Tassette ak beneen candidate di Ndeye Khady Dione kon li ñu mën a wax rek mooy diwaanu Tassette moom ñaari candidat bu APR lañ fa gis comme ni mu amee woon ca 2014 voilà kon ñoom ñëpp daal déposé nañ seen i candidature foofu ca sous-préfecture bu Noto dañuy ren demal fële rek ca diwaanu Njagañaaw xam ngeen foofu tam xëccoo ba tar na lool ndaw ñi dem nañ wutali li nga xamante ne mooy 16 ba ginnaaw le maire sortant di monsieur Gana Gningue am na yeneen candidat ya fa xamante ne ñoo nga fa di xëccoo ak moom ki ci mel ni ki jiite liste Benno Bokk Yaakaar di docteur Tening Sène moom mi njiite réew mi tab foofule waaye Yewwi Askan Wi itam am na fa candidat ku ñuy wax Bassirou Diomaye Faye waaye beneen candidat itam am na fa di Augustin Tine waaye ak candidat Samba Faye ak yeneen candidat foofu ca diwaanu Njagañaaw kon dañuy dem rek mbokk yi ànd ak yéen toujours rek ci wàllu liste yi fale ca Noto Diobass am na ay candidat bëri nañ takku nañ lool sax nag ginnaaw le maire sortant ministre Alioune Sarr candidat bu Benno Bokk Yaakaar am na yeneen candidat ya nga xamante ni itam ñoo nga foofule ca diwaanu Noto Diobass ku mel ni rek liste bi nga xamante ne mooy Pape Mamour Thiaw moom moo ko jiite moom déposé na li nga xamante ne mooy
caution di xaarandi foofu ca diwaanu Noto ki nga xamante ne aussi tam mooy Marie Yvonne Gningue déposé na li nga xamante ne mooy caution foofu ca diwaanu Noto Jean Baptiste Seck moom itam candidat la waaye itam coalition Takko Kandji ñoom itam candidat lañ foofu ca ak Louis Thomas Cissé candidat la foofu ca diwaanu Noto. fale ca commune de Ngoundiane xam ngeen itam ndaw ña itam riir nañ wutali foofu ca commune ba di xëccoo ak le maire sortant Mbaye Dione ku mel ni itam ki nga xamante mooy Modou Gningue di coalition gox yu bees déposé na foofu liste candidature am ak ki nga xamante ne mooy Assane Sène moom itam déposé na liste ba ca Mbaye Songo ñoom ñëpp nag ñu war a xeex rek wutali la nga xamante ne daal mooy mairie googule kon rek daal mbokk yi gis ngeen ne muy taseet muy njagañaaw ba Ngoundiane Noto ndaw ñi boo seetloo dañoo jóg ci wàllu élection yi kenn ku nekk daal di dagaan baatu askan wi ngir rek dem jiite ji foofu ca mairie ba mu nekk nag ab fierté ci la jeunesse ndax nag comme li ñu faral di wax rek ndaw boo nekkee ci ab dëkk moom réew mi da la war a jaral da nga war a am yéene def ca gox ga kon rek mbokk yi lii lañ leen indiloon rek ci gox yooyu le ci wàllu candidat xam naa dinañ ci ñëwaat ci li gën a yaatu ci ay plateau dañuy daal di dem rek ci wàllu sport xam ngeen jamono ji nag coupe du maire wax nañ leen léegi ne tàmbale na dañuy daal di ànd ak rek ki nga xamante ne mooy Thierno Sarr moom mi nga xamante ne nag moom moo nekk président zone 11B bu Tassette ba pare doon superviseur liggéeyu stade ba jamono yi foofu la ñuy fubale li nga xamante ne mooy coupe du maire voilà kon dañuy daal di rek ànd ak moom Thierno Sarr ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw effectivement biñ leen nuyoo sant leen ziar leen baal leen ak yal nañu yàlla boole baal man la Thierno Sarr président zone 11B Tassette. D'ailleurs dinaa revenir un tout petit peu par rapport à la situation de la zone. te tamit lan moo waral également donc cette année ci ñu focaliser ci coupe du maire. bi ci njëkk mooy bi ñu ne Covid bi dañuy relancer donc les ASC ñu suivre donc vaccination. Maintenant léegi ASC yi donc dañoo amoon nag vraiment benn frustration bi par rapport ñu def donc vaccination bi. loolu moo waraloon tamit comme wax nañ vaccination donc. ñun nag léegi en tout cas dina xaw a doy waar lool bu ko defee donc ñu mën a démarrer compétition bi. Maintenant malheureusement les ASC tamit dañoo waroon a conscient def li nga xam ni mooy réaffiliation ak affiliation parce que tamit ASC loolu mooy ay droit am. bu ko defee bi ñu alléger donc la situation dans ce cas donc la zone dina doon jël donc la décision maintenant football donc coupe zonale. Malheureusement donc ASC yi demuñu remplir les critères il y avait que 2 ASC yoo xam ne ñoom ñoo remplir les critères. moo nekk leen ASC donc Gandoul de Sipa nekk ASC Kër Mangari. bi loolu amee également les délégués d'ASC donc ñoom dañu ma soumettre également que comme coupe zonale donc on n'aura pas la possibilité ñu def ko donc pourquoi pas coupe du maire. bi loolu amee également man donc à mon niveau comme je suis le président de la zone. je vais faire des démarches bu ko defee ñu mën a football donc coupe du maire. après bi loolu amee également ci laa def ay démarches ba le maire donc nga xam ni moo nekk Mamadou Thiaw. moom tamit bi ma exposé la situation moom effectivement validé naa ko donc pour ngeen football coupe du maire. bi ma ñëwaatee également j'ai convoqué je pense bien il y avait plus de 33 ASC. ma exposé leen la situation donc ñu ne en tout cas pare nañu pour bokk compétition coupe maire. Éventuellement ma convoqué une réunion on avait déroulé maintenant les critères pour participer à la compétition. on avait retenu que 20 ASC pour participer à la coupe du maire. bi loolu amee également ma demaat donc si le maire Mamadou Thiaw ma ne ko nag compétition coupe maire bokkut ak coupe zonale. lii sa coupe la donc il faut que les ASC d'abord ñu gis seen bopp. mun ma comment ma ne il va falloir nga def donc appui ou bien subvention aux ASC. après si la ma jox 2 millions. maintenant chaque ASC je l'avais donné donc 100 000 francs. man mi nekkoon donc le président de la zone j'avais fait le tour des 20 ASC.
kenn ku nekk ma jox la 100 000 subventions. Ok. Après également j'ai confectionné à l'heure que je vous parle 20 jeux de maillot plus bas plus ballon. Ça veut dire ASC bu bokk rek déjà am nga ballon am nga bas am nga jeu de maillot am nga 20 000 francs. D'accord. loolu moo waroon donc compétition coupe maire également loolu moo taxoon tamit misé wuñu woon ci championnat zonal bi. te tamit je peux dire que c'est une première malgré man maa ngi am donc sama mandat mais c'est une première 20 ASC participé ci compétition coupe maire. Ok. defe naa ni ñi xam donc enjeu donc navétane parce que fu nekk mën a dem la ci am y avait que donc y avait des années dañ daan am ay 3 ASC maximum ça ne dépassait pas 8 ASC. mais yàlla dimbali na nga donc pour la première mu nekk sama mandat. En tout cas réussir na vraiment am donc 20 ASC. mu nekk sa mandat nga réussir 20 ASC aussi sa premier mandat aussi ñu gis ne stade bi pare na ba ci la ñuy football jamono ji loolu sa sentiment ci actuellement en tant que président zone. Voilà donc monsieur Sène damay sawar trop sax pour revenir un tout petit peu parce que bi yàlla defee donc en tant que un éducateur nekk prof de mathématiques. bi ma ñëwee également le maire daf ma confié woon mooy superviser les travaux du stade. Supervision bi nag nekkul woon man maay dindi parce que du sama compétence. Parce que il avait constaté que 2 fois de reprise entrepreneur daf fiy jaar mais malheureusement donc ni ñu daan bëggee donc stade bi àgg si jamono jooju noonu du ko àgg. daaw ñu gis matériel bi si la mu amoon confiance ni ma nag donc en tout cas comme yaa ngi fii ñibbi si nga de temps en temps il va falloir ngay dem stade lu ngeen constaté loo xam ni day yàq nga signaler ma ko dans ce cas ñu jël ay mesures. yàlla def également entrepreneur bi mu démarré ba vraiment donc réception provisoire la ñu am il faut ngeen xam loolu mais amaguñu réception définitive. ok. nekk dans zone bëgg tamit compétir jouer compétition bi cette année-ci. donc mardi bële passé defe naa ne si lañ def réception provisoire bi. le mercredi si la ñu démarré woon suñu compétition. oui. metti woon na lool nag parce que tamit ñoom d'ailleurs sax parce que bureau contrôle bi donc ak l'entrepreneur donc wax dëgg si yàlla ñoom it jàppale nañu lu bari mais lépp nag c'est le maire peut-être moom moo def li mu wax lépp wax dëgg si yàlla ba ñoom it également comprendre ci dynamique boobu. parce que ñun déjà defoon nañ suñu tirage lépp mais suñu problème tamit dañoo amoon problème mu terrain mais yàlla dimbali tamit stade bi wax dëgg si yàlla. képp kuy doomu Tassette boo ko duggee wax dëgg si yàlla kontaan nga trop. macha allah benn remarque bi ma lay njëkk a wax mooy li nga xam ni ñun dañuy kontaan lool c'est une première xam nga stade tey jii. di ñu fayal donc les dépenses parce que tey jii arbitrage stade bi moo koy fay. sécurité bi ñu jël stade bi moo koy fay. les primes de commission prime de motivation yi mooy délégué yi nga xamante ni parfois damay ni copte doog bu ñu jàpp si liggéey bi et stade bi moo koy fay. traçage donc délégué match tout ce qui est dépense donc stade bi moo koy fay. te tamit bu ñu paree également chaque ASC dina ci am donc part. te tamit dinañ am également benn montant boo xam ni dañ koy def donc ci caisse en zone bi. donc minimum je dis chaque ASC lu mu ndaw boo ñibbi dañ la jox donc bu dee sax 25 000 francs. macha allah. voire 40 000 y a déjà y avait une ASC boo xam ne sax recevoir na 70 000 francs. loolu am na solo. donc voilà donc vraiment ñuy kontaan lool parce que tey jii pour wax rek benn exemple bu ndaw tey jii tiro bi daan am ñëpp a duggandoo si biir terrain bi. mais vous avez vu la configuration grille bi donc permettre na tey jii tiro bi sax doo gis kenn donc joueurs yi ñoo fay nekk ak dirigeants yi ainsi de suite. am na solo vraiment mu nekk loo xam ni c'est apprécié la jeunesse vraiment ñi nga xam ne dañuy bëgg sport xam nañu li may wax parce que nous étions donc des joueurs. on avait vécu vraiment des moments très durs but sax daan dugg si biir terrain bi donc dañ lay ñëw sax sama tam sax ñu gaañ la ainsi de suite. mais heureusement donc tout est sécurisé vraiment on vit dans de bonnes conditions donc sport bi également gars yi en tout cas ñu ngi ciy gis seen bopp. voilà kon rek Thierno xam naa dinañ la déggaat ci yeneen jamono rek ñi deuxième phase match yi après nañ la jëlaat rek. ci waaw donc pour waaw foofu sax li may wax rek mooy que ni football naa sama première phase yi ba pare moom nekkoon 10 premiers matchs yi. maintenant léegi jeudi prochain laa war a démarrer maintenant sama deuxième phase. deuxième phase yi maintenant y a que 10 ASC yi. foofu noonu tey jii y aura 5 équipes yoo xam ne ñoom ñooy nekk donc day am 5 ASC yoo xam ne vainqueur la ñu am maintenant léegi damay repêcher maintenant parmi les 5 ASC yi am défaite. ñu ñëw rejoindre donc
deuxième phase bi maintenant y a que 10 ASC yi foofu noonu tey jii y aura 5 équipes yoo xam ne ñoom ñooy nekk donc day am 5 ASC yoo xam ne vainqueur la ñu am maintenant léegi damay repêcher maintenant parmi les 5 ASC yi am défaite ñu ñëw football les quarts de finale demi-finale ensuite finale. ok. Donc jeudi prochain inchallah laa war a démarrer jeudi jusqu'au lundi. Effectivement yow it dama lay remercier parce que on a partagé donc vraiment donc la même place. donc à Tassette. tey jii nekk vraiment sa am jom am sa fulla moo tax tey jii li nga am tamit nga am également relation bi je pense tamit nekk na ba tey parce que am na noo doon mel tamit doo am courage sax jël sa téléphone woo ma mais bu l'avez fait mais nag vraiment maa ngi ciy kontaan trop di leen ñaanal donc suñu borom lépp lu ngeen bëgg donc si wàllu projet suñu borom donc jàppale seen média yi ngeen yor amiin suñu borom donc suturaal leen yiir leen yërëm leen aar leen donc vraiment je suis ka match yi foofu ak lan moo fa ruusandi. waaw comme ni nga ko xamante maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam maa ngi tudd Amady Diop bokk ci commission sécurité zone 11B bu Tassette. waaw comme ni nga ko xamee coupe du maire bi commencé nañu ko ci bisimilah rahmaani rahim ñu amoon 20 équipes yoo xam ne ñoo na football premier tour bi. ci premier tour bi bon 20 équipes bi premier match bi ñu ngi amoon ASC Tintimol bu Kër Mokombokal moo waroon dajeek ASC Parédier doo ko ñaari bal ci dara. deuxième match bi ñu am ko surprise parce que ASC Gorée bi nga xamante ni ren la soog a ñëw ci compétition bi moo éliminé ASC Kër Mangari. ñaari bal ci dara tamit. troisième match bi ASC Diso. bu kër Ndiogu Ndiaye moo dóor ASC Déggo. bu kër Mbay ñaari bal ci dara. quatrième match bi aussi foofu ñu amaat beneen surprise parce que ASC Gën Sa Bopp bi nga xamante ni aussi ren la soog a ñëw ci compétition bi. moo éliminé ASC Gandoul de Sipan par 2-1. ASC Résistance de Tassette maintenir confirmer sa position. daal di dóor ASC Jàppo bu Ndof ñaari bal ci benn. ASC Bokk Jom bu Ndoyeen. daal di gagné ASC Thiénaba foofu nag surprise amul parce que Thiénaba ba ren lay soog a ñëw mais. ASC Bokk Jom moo ko éliminé ñaari bal ci dara. match bi gën a métti nag mu ngi nekk ASC Waly daan ak ASC Kaan yi nga ñoom ñaar ba nekk ñaari dëkk yu métti yu dend. chaque fois seen rencontre day métti ñoom dañoo mujjoon dem ci bi après match nul 0-0. Waly daan fan la béyee ko. Waly daan Kër Makumba Diop. voilà Kër Makumba Diop ok. ak ASC Kaan yi gi de Touba Dieng. xam nga loolu ñaari dëkk voisins la. waaw waaw derby la waaw derby la woon. par ASC Waly daan moo ko éliminé par juróom bi 3-0. ok. septième match bi ASC Bari Jàmm bu tàtte loolu moo gagné ASC Jëleng moo xamante ni moom tamit aussi dafay doon soog a ñëw ci compétition bi ñaari bal ci benn waaw score fleuve bi nag muy am ci diggante ASC Tassette Pël ak ASC Ngay Ngay ASC Tassette Pël moo gagné ñeenti bal ci dara kii di ASC Ngay Ngay match bi mu ci nekk ASC Guney Tay moo gagné ASC boobu tamit dégg moo gagné ASC Pamel ko ñaar dañu xaw a dend moo ko gagné ñaari bal ci dara ASC Guney Tay bu Kër Mangari Nganjour moo gagné ASC Pamel ñaari bal ci dara di fàttali aussi que loolu moo nekk 10 match yi di fàttali aussi que ni ASC Tintimol ak ASC Parédier ñoom ñoo joué woon match d'ouverture bi mais après match nul bi partout ci la ñu doon joué waat démb ci la ko ASC Tintimol soog a éliminé par 2-0 loolu daal moo fi nekkoon ci résultat yi nga xam si moo fi ruus ci première phase bi ñu war a commencé deuxième phase bi incha allah jeudi le 11 septembre jeudi bi di ñëw waaw di wax rek benn remarque bi ñu ci def mooy que ni vraiment ça s'est bien passé dans le fair play et la sportivité. amuñu benn problème depuis début de compétition bi loolu ñu sant yàlla bu baax. naka ngeen jàngatee tey jamono ji niveau match yi ak yan surprise ngeen am foofu. waaw surprise yi bari parce que boo xoolee comme ni ma ko waxee léegi nii bi ñu koy tirage bi ñu ko defoon par rapport ñi nga xam si ñooy les anciennes équipes ñoo ñu ñoroon daje équipe yi nga xam ne ñoo soog a ñëw. waaw mais bu ñu xoolee ki ci créé exploit mooy ASC Gorée bu Modou moom mooy éliminé ASC Kër Mangari ak ASC Gëm Sa Bopp aussi bu Kër Magorom Sall moom mu éliminé ASC Gandoul aussi fan mais boo xoolee aussi ci match yi fa am nii parce que compétition bi ni ñu ko configuré la booy xool boolewu licence parce que nawetaan amul donc ñu ko defoon comme de du coup toutes les équipes se sont bien préparées et xam nañ ni ren ak ouverture du stade bi toutes les équipes sont bien préparées pour mën a jël coupe bi pour la première fois ci stade bi moo tax bon
rencontres yëpp sont des rencontres ardemment discutées et que vraiment am nañ ci niveau bu satisfaisant depuis le début. voilà tournoi bi tombé nag bon ouverture stade bi lan nga yëg ci public beeg ak li ni mel. waaw loolu contentement mag contentement mag parce que gis nañu évolution bi par rapport ak avant ñu am stade non seulement ci équipe bi parce que équipe bu ci nekk tey jii boo ñëwee football booy dem ni nga amaale recette boo xam ne si dañ zone bi dina ko jox mais aussi gis nañ ni que ni attaque bi dafa yokk par rapport ak avant parce que gars yi nit ñi supporter dañuy ñëw supporter si mais aussi dañuy nekk dans le confort et que mu nekk benn avantage boo xamante ni franchement gis nañ ni une amélioration bu baax ci football bi amul bëriwul càmbar bëriwul ku war a def ba bëri ku war a toppatoo et cetera donc vraiment bon amul leen benn jafe-jafe ci sécurité beeg yooyu. non amaguñ benn jafe-jafe ci sécurité bi macha allah parce que vraiment gars yi bu ñëwee ba léegi chacun reste à sa place. quelquefois dina am quelques jours yu mais c'est vite réglé parce que voilà kenn ku nekk xam nga fi nga war a yem et que macha allah stade bi ni ñu ko defaree permettre nañu ba tout organiser ko daal di jafe. looy ñaaxee ndaw ñi ci deuxième phase bi. waaw li may ñaax rek mooy dynamique bi ñu ko commencé ñu yeggale ko noonu rek xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. parce que c'est une quête pour la jeunesse. dañu am benn buse muy stade municipal boo xamante ni yaakaar naa ni bëriwul suñu morom yi fa am dans le département. mu nekk aussi mu tombé ak coupe du maire. mu naa ne c'est une quête pour la jeunesse et que ñu xam ni lépp rek pour ñun la. ñu def ko ci fula ak fayda bokk ndey bokk baay. ku gañ a xam ni yaa gañ a